mbokki taalibe yi ci kàddu sëriñ Hamsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou la ñuy waxee sëriñ bi waxut dafa jëf ndax ku ne xam na ni guddi yëpp ak bëccëgam yëpp benn ci ñun lépp da ko jëbal Seexul Xadiim ku mu jox senn saak ci sa jëm yi sëñ Tuubaa ji nga jàpp rek a tax mu jox la ko sëriñ bi nag xamul mag xamul ndaw pas-pas rek lay àndee nit te sëriñ Abdou Jaxate mii ku ne xam na ne pas-pasam ci xasida yi di sëriñ Abdou Joxaan mbooleem ko xam ni léppam jox na ko xasida yi ngoon na ñëw kër sëriñ bi njànq na rañaan waxtu ne rek ñëw na ko ci sëriñ muy borom pas-pas boo xam ni bu wootee lu mel nii ngir di ci sant sëriñ Touba te sëriñ bi jàppale ne kuy sant sëriñ Touba moo la war a jàppale loolooy saabu su ku ne xam ne jamono yi yëpp mi ngi ci toll kon bis bii yooyu na fi moom lool sëriñ Abdou sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di ñaan ci barkeb Seexul Xadiim yàgg sa mbokk yi ak mbokki taalibe yi nga àndal pas-pas di taxaw bis bii mi ngi leen di ñaanal ñaan boo xam ne ab soññ rekk lay doon mooy pas-pas bu sell bii nga am ci xasida yi moo la may lii ne loo ko gën a wéral gën koo sellal sëriñ bi di gën di yokk di gën di dolli sëriñ bi wax ne nag la sëriñ Bay Jaxate waxoon ne bokk ak yow xol kenn ku ci ne sa pas-pas ci sëriñ Tuubaa la bokk ak yow loolay saa bos ku ne mën na laa fekk fu ne ngir pas-pas ci sëriñ Tuubaa yooyu nga xam ne da ngeen koo ànd sëriñ bi nag bëggut ko wax ci moom dara waaye moom lépp dafa leer ndax moom day li sëriñ bi di wax ne waltu bashir bi yal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla hiin sëñ Tuubaa day jël garanti wax ni ñàkk ndey de metti na lool ñàkk bàyyi metti na lool ku ca toll ba def ab jirim sëñ Tuubaa ne war loolu naa ci yërmande ji ma suñu borom joxal danaa la féete foo xam ne ndey du la fa féete bàyyi du la fa féete kon loolu di loo xam ni moom lay àndee ku ne sëriñ nit dana bàyyi ko fii ci jumaa yi sàllaw moos duus ay xasida ba yàlla moom tàbbi jër mu wut si jaalibatu mën naa am bu jógee sax du am lu mu dugg du am lu mu war pas-pasam boobu sëriñ Tuubaa rek a tax mu jóg ngir fekk si sëriñ bi yooyu nag sëriñ bi day rëy ci ñoom ba nga xam ne ba maanaam ku jóg moo lay teertu ci oto boppam andil la boo ñibbi mu yóbbu la wallaahi la seen pas-pasam ëggee man ne mate na ko loolu lay saa bos murit bu ne ak foo nekk wiital sëriñ Tuubaa jàpp ne moo la fa war a fekk kon ñu jox sëriñ Ibrahima Lo mu mottali li des ci kàddu yi ko sëriñ bi yónni woon mu jëm ci sëriñ Abdou Joxaani wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaye sëriñ bi dafa wax ne rek li tax wax ji di nuru lu bari lépp mooy jàpp boo xam ne jàpp na ko sëriñ Abdou Joxaani mii ak fonk bu mu ko fonk tax lam mébétoon dëgg-dëgg mooy ndorteel bis bi ba ca catal bis bi lépp mu teewee ko ak jëmmam ji ak mboolem ñi mu àndal loolu lépp la muy firndeel mooy ñor koo xam ne jëmmi Abdou Joxaani ñor na ko ak ñor koo xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñor na ko nee na loolu rek lay jëmmal tax nee na lii fi Sëriñ Saliou Fall wax léegi ci xasida yi ci soxna Maymunatu Kubra moom Cheikhul Khadim nee na loola kenn mënu koy weesu nee na nañu xam ne tawfeexi sëriñ bii nu am lu nu suñu borom tawfeexe la nee na nañ ko xamaat bu baax a baax te xam nañ koy fonke te xam nañ koy jàppe te xool luñ ciy doxal ndax nee na benn doomu aadama boo xam ne mën naa génn ñett yi amul àddina ak allaaxira ak barsax ñett yooyu rek ci la doomu aadama bi di jaar nee na ñetti barab yooyu benn barab boo fay dem gis fa
dara lu man loo xam ne xasaayit mën na ko amut. nee na àddina xasaayit yi mu fekk dara, biir bàmmeel xasaayit yi mu fekk dara, àllaaxira jëm itam xasaayit yi mu fekk dara. kon xasaayit moom doy na ko ak rëy, doy ko sëkk teraanga ñu xam ne mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa. kon nañu yëg ne bu nu ko jàppee jëmmi sëriñ bi lañ ko def, jëmmi sëriñ bi lañ jàpp. nañ yëg ne luñ def xasaayit rek jëmmi sëriñ bi lañ ko def. nee na bu ci ñëpp amee gis-gis boobu yi nee na day doy sëkk. kon nee nañu yeesalaat pas-pas yi te gën a góorgóorlu ci doxin yi te gën a dëgmal sëriñ bi gën a sax ci ak njub. nee na itam mi ngi beral ak cant sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Souhaïbou ci yitte ju rëy ak pas-pas bii ak pas-pas bu rëy bii nga xam ne am na ko ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bii rawatina ci xasida yi. nee na mboolem doxinam lépp mi ngi ko yëg mi ngi egsi ci moom te nee na lépp lu rafet la ndax tu tànk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom mu leen di teg siraatul mustaqim di leen xiirtal ci sëriñ bi di leen xiirtal ci lu baax. nee na kenn defalul sëriñ bi liggéey bu gën a rëy lool yi ndax sëriñ Tuubaa moo wax ci làmmiñu boppam ne kaw suuf kenn defaluma fi lu gën a rëy di ma yaral sama taalibe yi. kon nag nee na loolu yi mu ngi ko ci beral ak sant bu baax a baax. kon loolu rek moo doonoon kàddu yi lépp lu ci jub lu sant ak suñu borom ak sëriñ bi ñu ko yónni woon, lépp lu ci dëng itam nu xam ne sunu matadi la. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon na ñëpp taalal bu ko defee sëriñ bi ñaan. tey yaatal yoon yi. amiin. te ñu ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér te mucc. amiin.